gars yi déglu leen cas bu doy waar fii la jamono ji toll dafa am benn femme bu ma contacté wax ma histoire bu doy waar dafa am ku mu xamanteel ci telegram bi ñoom ñaar ñuy envoyé message di envoyé message di envoyé message waa ji def benn photo profil boo xam ne comme si que moom la di waxtaan ak ndaw si ba ñu amante confiance waa ji xëy di ko envoyé ay vidéo yu doy waar ndaw si nee na résisté na ba sonn mais finalement mu dem aussi ba am confiance si waa ji moom it muy filmé boppam di ko envoyé waa ji bi mu ko envoyé quelques vidéos après waa ji collectionné waat vidéo yëpp envoyé ko ndaw si ne ko moom dafay liggéey avec les sites su ko joxul 250 000 24 heures la ko may pour que mu jox vidéo yi sites yi femme bi bind ma loolu bi ma gisee ne c'est un cas urgent ma demandé ko numéro mu woo ma laaj ko mu expliquer ma situation bi nu mu demee xam nga koo xamanteel ci telegram mu affiché rek kii xamoo numéro xamoo yow la kan nga jël say photo say vidéo envoyé ko mu def la chantage bi loolu amee mu ne ma waa ji 24 heures la ko may pour que mu envoyé ko xaalis bi ma ne ko bul envoyé dara déglu moom mettre la en contact avec quelqu'un ñu xool situation bi nu ñu ko lijjanti mu ne d'accord ce lendemain mi ngi may woo mais période boobu bi mu fekk maa ngi def cours mënu ma woon jël appel bi nekk entre temps waa ji harcelé na ko ba ndaw si ne ko léegi dinaa la envoyé xaalis bi mais li ci gën a am solo mooy nan la ko envoyé xaalis bi parce que moom dafa toog këram dafa am benn frère am boo xamante ni ñoom ñaar ay gaayen lañ frère bi dafa ñëw ci moom waxtaan na moom gis ko ne ko lan la mu ne ko noonu du dara mu ne ko noonu damaa bëgg expliquer ma man xam naa la lu mënti xew xam naa la situation ndaw si expliquer ko situation bi mu ne ko d'accord léegi bul def dara bàyyil man dinaa fexe lijjanti situation boobu ba mu sotti léegi man jox ma xaalis bi man dinaa ko envoyé te coow di jib ndaw si ne ko d'accord ndaw si yëkkati xaalis bi jox ko bi mu ko joxee xaalis bi waa ji dem après quelque temps ndaw si recevoir message telegram ne ko sa frère bi ñëw na indi na xaalis bi tu as bien fait ndaw si bi ma woowee expliqué ma loolu après mes investigations ma ne ko kii c'est ton propre frère moo la ko def mu ne ma non professeur lu mënul nekk ma ne ko moom moo la ko def imaginez sa propre frère moo ko piégé am ay vidéo chantage ko ci xaalis bi ñuy defee investigation yi jot ko finalement mu xam ne amatul échappatoire mu avoué mu ne dafa amoon problème mu xaalis noonu rek la mënoon def pour am xaalis léegi nag ndaw si dafa nekk ci difficulté mooy entre son honneur la famille parce que yaayam ak yaayu waa ji ay wujj lañ man je lui ai demandé de porter plainte nee na mënul porter plainte ndax kër gi dafay tas mais ñaareel bi mooy lan mooy que ni buggul aussi nit ñi xamal ko regardez sa propre frère moo la def lu mel nii kon attention gars yi def leen attention ci wàllu telegram ak réseau yi da ngeen ci def ndànk attention